liguey bu rafet ngeen ci def tay Sénégal bu mëne jël deuxième dans le monde kon wax deug yalla loolu ñepp leen wara sargal ci liguey bu rafet bobu mais aussi di féliciter son excellence président de la république bu baax parce que ku nekk xam na jéego yi mu def ci santé bu mu ñëwé ba légui mais monsieur le ministre bima ci gëna neex moy service de jeune dafa nekkon service bo xamne presque dafa déwo mais ñi gis né def ngeen fa investissement bu am solo jël lu mat 4 milliards jëndal leen ay ambulance jëndal leen ay moto jëndal leen ay pompe parce que nak ku ne santé wax set té bo amul matuway bo liggéey fokk na do mëna def sa liggéey kon lolu dañ leen ci encourager bu baax monsieur ministre benen bi moy ñeen ci hôpital yi nga xamne yeen ngoy defa moy bu ci melni Saint-Dou ak Kédougou ak Touba ak Kaffine bi nga xamne fa la dëkk mu nek lo xamne lu am solo la ci askan bi parce que nak bu ñek bo doon fañu il faut nga ñëw Dakar mais tay bëgg ngeen nit ku nek fu mu nek ci Sénégal bu waré fañu fañu kon lolu dañ leen ci encourager bu baax té di leen ñaan hôpital yoy nu mëna gaawu gëna ubbi rek bëgg nañ ko yakamti nañ ko ma bëgg xam aussi bu Kaffine bi kañ la wara ubbi monsieur le ministre benen bi monsieur le ministre ñi gis né Dialis boko daan def lu upp Dakar nga daan ñew té tay waxuma Sénégal yépp daj na dé mais dëkk yu bari boko démé di nga mëna def Dialis lool nak ñu ngi ci encourager bu baaxa baax ba ngeen xam né tay ngeen gën ko yombal ci réew yu bari xam nit ku nekk fo nekk bo bëggé def Dialis du do am ben problème pour def Dialis covid bi ñi gis né amon nañ résultat bu baax mais tay gis nañ né résultat bi mu ngi yéggaat monsieur le ministre ñu bëgg aussi mesure yi ngeen defoon ngeen def ko mu gën a tar parce que ku nekk xam na ne covid bi dafa am lu bari lu mu yàq ci réew mi wala lu mu yàq ci àdduna bi Sénégal nag comme machallah tey jëloon nañ amoon nañ ci résultat yu baax ñu ngi leen di gën a ñaax pour ngeen gën a taxawaat bu baax ba covid bi génn ci suñu réew monsieur le ministre ñu gis bourse spécialisation mu nekkoon ci 150 000 tey ngeen yokk ko ba mu nekk 300 000 monsieur le ministre loolu dañ leen ciy féliciter bu baax ndax loolu su ngeen ko saxalee dina tax tay manqué personnel bi nga xamné ñu koy joy sama département ak Sénégal yépp ñëpp loolu dina wañé benen bi monsieur le ministre mënuma wax té déwuma sama département muy Kounguel monsieur le ministre Kounguel centre de santé la am mu nek centre de santé bo xamné dafa ëmb 9 communes mais tay ñu bëggoon nga renforcer leen personnel qualifié amna dëkk yu bari yo xamné amnañ poste de santé mais défar poste de santé té amul personnel fokk na né loolu taxul mu bari ngeen motax ma bëggoon ngeen xool tay poste yi nekk ci département bu Kounguel yépp nga xamne manqué na personnel ngeen affecté ñu ko personnel mais personnel qualifié aussi monsieur ministre bëgg nañ aussi ambulance pour centre de santé bu Kounguel loolu yàgg naa la ko wax fokk naa ñetti at ñu la koy wax waaye nag ñun moom dañuy sant parce que ki ñu defal moo naan doon ñu parce que defal ngeen ñu defalaat ñu tey président Macky Sall bi muy ñëw fekk na ñu am jafe-jafe ci wàllu santé mais tey macha allah bu jeexul tamit département bu Kounguel sant nañ yàlla bu baax mais bëgg nañ la dimbale ñu nga defaral ñu ambulance ak groupe groupe bi moom tey dama ko yóbbaale du ma dem te yóbbaale ma groupe Kounguel parce que dañ ko soxla loolu moom nañ ko préparé monsieur le ministre poste de santé kukoto ñu waxoon ne dañ ko war a tab mais poste boobu noonu ba léegi monsieur le ministre kukoto xanaa xamoo ñaata nit ñoo fay dajee par année moo nekk ziar bi gën a rëy ci région de Kaffine te amuñ tey poste de santé ñi la woon dañ koy tabax ma bëgg a xam loolu fan la toll ci poste de santé bu kooko tamit monsieur le ministre am dëkk yoo xam ne bëgg naa nga jël ko nag bëgg nañ nga jàppale leen ci santé ndax tey président Macky Sall moo ko def ba ñëpp am yaakaar ne war nañ am ay poste de santé muy dëkk bu mel ni Bëlel Babou Thiobé Ndrame Sall monsieur le ministre ak Kër Ngaye gën nañ dëkk yooyu nga dimbale leen ñu am poste de santé parce que dëkk yu mag la te amul poste de santé benen bi ma lay sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla génne monsieur le ministre ma fàtte benn remboursement 5000 ak idam loolu tamit bàyyi ci xel bu baax merci.